tuub moom lu mën a xew rek mënta ñàkk ci képp koo xam ne yëg nga ne am nga bakkaar te bakkaar ku ci mucc daanaka yombut waaye nag bu dee suufiyanke yi nag ñi nga xam ne dañoo dox jëm ci yàlla ñu sóobu yoonu yàlla ñooñu moom tuub dañ ko boole ci li mënta ñàkk moom nga xam ne moom dafa bokk seenu dox nga xam ne maqaamay góor yàlla yi ca la tàmbalee te du tàqali ko ñoom it ba keroog maanaam ñuy àgg ca seen borom tuub mooy maqaama moo xam ne doo teqali koog moom waxtu wu ne bu ko defee itam bàkkaar yi tollawut nit ñi itam jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo yi yàlla aaye ba tey tollawuñ ci moo tax kon maratibu taw ba foofu lañ koy dégg ci ni waxee ni moom maratibu taw mooy degré tuub yi du tolloo darajaati tuub yi du tolloo yooyu nag moom la sëñ bi waxoon keroog wax ci juróom-ñaar yoo xam ni ka ci njëkk mooy ab yéefar bu génnee ci kéefar gi ñëw ci diine lislaam loolu ak tuub la mooy tuub gi jëkk ka ci topp mooy al muxlis mooy ki sellal bàyyi gi muy bàyyi bakkaar yu mag yi loola nga xam ne mën naa muccagul xëy na ci bakkaar yu ndaw yi loolu mooy ñaareel tuub gi ñetteel bi mooy ki maandu dëgg-dëgg kooka nga xam ne moom day bàyyi sax bakkaar yu mag yi waaye day bàyyi waale itam bakkaar yu ndaw yi dégg nga kooku ba tey bàyyi ga muy bàyyi bakkaar yu ndaw yi loolu mooy ak tuubam ñetteel ba mooy al abid mooy jaamukatu yàlla bi nga xam ne tey day bari aw yiw wu muy jëf kooka itam fakastal yeeg yu sew sewaan yi nga xam ne rëcc yi nga xam ne moom lay moytu loolu mooy ak tuubam ki sóobu yoon yàlla nag ràgg-ràgg xol yi ak sikki xol yi yooyu ci génn gam ciy bëgg a génn loolu mooy ak tuubam waxoon naa keroog itam meneen maanaam mooy bàyyi gi mu koy bàyyi xelit te bàyyiwut xel te loolu bokkut ak yàlla loolu ba tey mën naa nekk ak tuub ci moom nga xam ne day fexe ba mucc ci bañ a geesu bañ a gis lu may yàlla bàyyi gi ngay bàyyi xel na xeeti sikk yooyu ak taxaw gi ngay taxaw moom ak yooyu loolu mën na nekk sikk ba tey ci ñiy sóobu jëm ci yàlla juróom benneel bi moo doon alwari mooy ki sàmm dëgg-dëgg kooku moom ak tuubam mi ngi ci lënt yi xaw a lënt nga xam ne dañuy nattable baax na ak baaxut am na sikk ak amul sikk moytu gañ koy moytu loolu mooy seen tuub al mushahidun topp ci mooy ñi nga xam ne tey ñoom seen xol maanaam bu amee benn saa boo xam ne xalaatu ci yàlla wala bayiwu ci xel yàlla wala gisu ci yàlla wala jëflantuwut ak yàlla kooku loolu mooy mushahid mooy ki nga xam ne waxtu ne yàlla képp lay bàyyi xel ci lépp moom lay gis ci lépp moom lay jëflanteel ci lépp bu amee benn saa nag boo xam ne sàggat na ko ci fàtte na dara yàlla wala diggante boo xam ne xelam nekkul ci yàlla wala am lu ko fàbbi loolu mooy ak tuubam teqale googu it gis nañ sëñ bi defaat na ko ci beneen bërëb lu mel ne boo ci majmuwa bu mag bi mooy diwaanu Cheikhul Jawahir sëñ bi waxaat na fa waaye nag da ko gàttal ci juróom ci juróom wax ne daanaka ñii la fa wax nii ci geneen anam da wax ne maratibu annaasu ala xamsi maratib moom nit ñi ci moom la def foofa ne juróomi nit lañ juróomi xeet nit moo am dégg nga xam nga suñu borom wax na ci alxuraan sax ne hum darajatun maanaam nit ñi ay degré lañ bokkuñu nit ñi ay darajaat lañ ay maratib lañ fi ne moo tax sëriñ si wuute am na sëriñ soo xam ni maanaam aju gi nga aj ci ñoom rek fi ne jéegu bu rëy la boo xam ne dox day mel ne da ngaa dox lu sore ci yoon yàlla te fekk maanaam doxagoo benn jéego mi ngoog hum darajaatun ni ko suñu borom waxee kon nit ñi ay maanaam ay xam nga maanaam darajaat yi dañ ci jaaree maanaam nit ñi dañuy jëf ay jëf yoo xam ne moo leen di yéegal ci darajaat yooyu ba mujj nag ñoom ñu nekk nag daraja mi ne darajaat loolu day am léegi nag moo tax sëñ bi wax ne nit ñi juróomi maratib lañ yu bokkut al kafir ak al mu'min ak al muslim ak al muhsin ak al mushahid nee na al kafir ida taaba ay min al kufri faaza bi duxulil islam mooy ab kafir mooy yéefar ku dul jullit rek kooka moom saa yu tuubee dégg nga maanaam ca kéefar ga day tàbbi ci lislaam tàbbi gi muy tàbbi ci lislaam loolu moo di tuubam maanaam bu tuubee rek ci lay tàbbi ci lislaam mu teg ci wal muminu ida taaba min adambi faaza bil gufraani mumin mooy ki gëm yàlla nga xam ne xolam gëm na yàlla kooku itam saa yoo xamee ne
dégg nga maanaam tuub na la muy tuub mooy bàkkaar bu ko tuubee nag ci lay am njéggalu suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ne kon yéefar day mel day génn ci kéefar dugg ci lislaam ab mu'min day génn ci zamb muy bàkkaar dugg ci gufraan muy njéggalu suñu borom tabaaraka wa taala wal muslimu ida taaba min al ghaflati faaza bil anwaari al muslim nag moom fii la wax ne moom mooy ki nga xam ne day tuub dégg nga càggante yi loolu nag bu ko tuubee ci lay tabbi ci biir anwaar yi muy leeri suñu borom yi muy janloog moom ak di ko gis ci lépp foofu xam nga mushahid lañ waxoon bu njëkk ne mooy tuub xafla waaye fii xam nga muslim la wax muslim bii nag bokkut ak bi firi ab jullit lim julu mooy koo xam ne daa jébbal boppam yàlla mooy koo xam ne daa jébbal boppam yàlla waaw wa man yuslim wajhahu ilallahi maanaam koo xam daa jébbal boppam yàlla wa huwa muhsinun noonu ko suñ borom wax ci alquran wa aslamtu maa sulaymana lillahi rabbil alamin islaamu nafsi al muslim mooy koo xam ne aslama nafsahu lillahi kooku nag maanaam moom fekk na mu gëm yàlla fekk mu dox lu sori ci yoonu yàlla nga xam ne moom xafla lay tuub mooy càggante yi nga xam ne moom la xol bi di sàggan ci geesu mbaa gis leneen lu ma yàlla loolu nag bu ca tuubee nag day tabbi ci anwaar yi muy leeri suñu borom leer yooyu nag ay xeet la am na sufiyanke li ñuy tuddee allawaami nga xam ne loolu ci njëlbeenu dox bi la maanaam loolu amul solo itam yoo xam ne ñoom dañ koy gis ci seen njëlbeenu dox day mel lu xuy ci kanam rek loolu nag day dem ba gën a foor ñu tuddee ko at tawaali lañ koy tuddee al lawaami ak al bawaariq mooy day mel ne luy xuy ba mu yàgg mu mel ne xuy googu day gën a yàgg ba mu yàgg nag ñu jandoog leer goo xam ne dootu fàddu fi seen kanam waxtu nañu koy gis anwaar yooyu nag ba tey ak maanaam mooy njëlbeenu dox bi fi ne maanaam du lu am solo lool ci ndax ñi nga xam ne ñoo taxaw ak xeet yooyu itam ba tey ñoom seenu dox du dem fenn moo tax sëñ mag bi dara wax ne yoon wi moom lépp loo ci gis maanaam na nga ko jéggi te xam ne lu ko gàcceel ma ngi ci kanamam waaw ndax yii boo taxawee ak moom suñu borom da day bàyyi yooyu xam nga day xam yooyu moo la ñor ay gisi mbir ak génti mbir ak yëf te yooyu amul njariñ ca dëgg rek maanaam amul solo lool daal xëy na maanaam suñu borom kii dox ngir bëgg ko sawarloo mën na ko wan yenn mbir mën na dem ba nit ki nar a dàcc wala mu nar a découragé suñu borom ngir sawarloo ko mu bégal ko yonent bi daa wax ne dhahabati nubuwaatu wa baqiyatil mubashiraat yooyu mubashiraat la ko tuddee mooy nubuwa jeex na waaye mubashiraat moo fi des mubashiraat nag yarahal mu'minu aw turaa lahu loolu mi ngi sax yow muslim mooy julit bi da koy gis wala ñu gisal ko léegi nag kon muslim bi foofu lay tabbi bu tuubee xafla foofu lay tabbi ci anwaar yooyu nag suñu borom moo ko juñ ci alquran wax na ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas maanaam leer goo xam ne day maanaam da nga ci dund fa ma ko alquran wax yashrah sadrahu lil islaami afa man sharaha allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi mi ngoog fa huwa ala nuur ka ci topp nag muy ñeenteel bi mooy al mu'min nee na ida taaba min ad-dambi faaza déedéet al muhsin moo ci topp nee na al muhsin si mu ne ida taaba min ash-shakki faaza bil asraar yi xam nga kon fii day mel ne fee ca Mulayinu Sudur xam nga bayit yooyu ñu doon wax mi ngi ci Mulayinu Sudur day mel ne fii daa gën a kawe ndax fii moom ka gënoon a kawe fee mushahid mooy ñetteel degré bi fii mooy ñetteel daraja te mooy al muslim la ko tudd fii naan am na ku gën a kawe kooku mooy al muhsin mooy ida taaba min ash-shakki faaza bil asraar yi kooku moom maanaam li muy tuub dëgg-dëgg mooy xeeti sikk sàkka yi xeeti sikk nga xam ne yaqiin ci lay dund maanaam bu tuubee nga xam ne bu génnee ci mboolem li sikk sàkk day dugg ci yaqiin nag ay maratib la am na ñuy wax ilmul yaqiin am na ñuy wax xaqul yaqiin am na ñuy wax aynul yaqiin ilmul yaqiin mooy ci misaal
fi ne tey koo xam ne daa tukki woon buñ la nee ñëw na nga xam ne kala ko waxit di la ku ko doy koo xam ne la gis naa diw sàngam agsi na ci réew mi di ko wér ñu kuñ mën a sukkandiku ay waxam nga xam ne lam la xam da woon dëgg la loolu mooy ilmul yaqin aynul yaqin mooy nga jot ko téléphone ci misaal moom da nga xam ne moom agsi na kon xam nga bu ñëwee ba ngeen bokk toog nag loolu mooy xaqul yaqin yooyu yëpp alxuraan tudd na ko xam nga maratibu al yaqin loolu nag muhsin bi foofu lay dem bu tuubee ci mboolem xeeti sikk nag ay xeet la loolu moo ko yóbbu ci al asrar alamul asrar xam nga alamul anwaar bi ma njëkk wax mooy alamul arwaax waaye ruux dafa am ci ginnaaw ruux lu ñuy wax asir sir mooy ruuxuk ruux maanaam jëmm ji dafa am ruuxuk boppam boo xam ne mën na ne moo koy dundal mooy li ñuy wax nafs moo koy dundal nafs boobee day am ruux boo xam ne moo koy dundal kooku la ñuy wax maanaam ruux dëgg-dëgg maanaam nafsu aalamam mooy aalamul malakut nga xam ne moom la ñenn ñi tuddee al qalbu mooy moo nekk diggante ruux ak nafs ci ni ko gaa yi misaale lépp ay misaal rek la nag daanaka léegi nag jëmmi bakkan bi ak ruuxam ci misaal rek mooy li ñuy tuddee al qalbu wala ar ruux léegi nag loolee nag day am geneen ruux nag goo xam ne moo ci ne moo koy maanaam moo ne ci ginnaawam yaalamu sirra wa axfa loolu la ñuy tuddee sirr maanaam li nga xam ne mooy ruux googu loolu la ñuy tuddee sirr loolu nag du cee génni ay ruux yu dajaloo nii waaye ci misaal ruux menn mbir rek la léegi nag adduna bu mu jaar dafay sol am mbubb moom mu sol nag moom mooy am aw tur tey arwaax yi fa njëkk a wàcc foofu nit yàlla yi aalamul jabarut lañ koy tuddee nga ne foofu ruux yi kese yu dara raxut moo fa ne ruux kese nag li ñuy wax basit la shay'un basit mooy lu simple loo xam ne dara ci maanaam tarkib amu ci dara composé wu ko ruux googu nag mënta jëflante ak adduna bi xam nga ndax bu duggoon ci jëmm ji day génn fee ne moo tax nag ab adduna dox fi bu ñëw aalamul malakut boo xam ne tey fa la suwar yi amee ak shaklu mooy forme ak image ak foofu la amee tey ci misaal boo taxawoon ci kanam seetu bi li ngay séen loolu ñu tuddee suura boobu nag foofu ci aalam boobu la amee aalam boobu nag fa la nafsu juddoo maa ne am mbubb la mu fa sole léegi nag nafsu boobu nag bi mu ko solee nag moo tax mu mën a jëflanteeg maanaam adduna bii mën a dugg ci jëmm ji mën a jëflanteeg adduna bii nii léegi nag njëkk muy ñëw aalamul jabarut nag foofa sirr la tuddoon mooy ba mu nekkee ci biir xam-xamu suñu borom ba biir xam-xamu suñu borom ba nga xam ne tey xam nga suñu borom bi muy ku muy sàkk wax ne kun la lay wax day waxante yow xam nga ki muy waxanteel mi ngi fi woon xam nga kun ida arada shay'an an yaqula lahu day wax yow maanaam ne la kun nga doog a ma nekk mooy yow am nga foo nekkoon xam nga moo tax nag loolu la ñu tuddee sirr nag dafa am sirri ba tey yaalamu sirra wa axfa moo tax juróom benn maratib loola juróom-ñaar boobu sirr ak xafaawul xafa wala al axfa léegi nag muhsin bi nag foofu lay tabbi alamu sirri mooy ida taaba min achakki faaza bil asrar te dugg ci alamu sirri wal asrar loolu nag beneen alam la boo xam ni léegi nag wal mushahid nag al mushahid ne na mooy juróomeel bi ida taaba min al wahmi faaza bil ayaan maanaam mushahid fii moom mooy juróomeel degré bi nga xam ne mu gën a kawe ci ak ci maratib doomu aadama yi moom wahmu lay tuub wahmu mooy lan wahmu nag mooy li gàllankoor mboolem ñiy dox jëm ci yàlla daanaka damay jégal wahmu mooy loo xam da nga koy foog te demeewut noonu ci misaal fi ne tey bu lëndëmoon crise nga nekk ci biir lëndëm gi fi ne bu dee ku xaw a ragal ni mën naa jege jàpp ne nit dugg si na ci néeg bi nga xam ne moom léeg-léeg sax du ko sikk moom day jàpp ne day mel da am lu yëngu moom mu wóor ko ne am na ko dugg si moom dégg na yëngu boo xam ne moom nit a dugg ci néeg bi te fekk maanaam bu taaloon lamb bi du gis kenn maanaam loolu mooy wax mu mooy maanaam xel mi mooy mel lu jur yëngu boobu nga xam ne tey day mel lu am te dara amul loolu ñu tuddee wax loolu nag mboolem ñuy dox ci yàlla nii ñu ci bari looloo leen di sànq ndax
day bari yoo xam ne dañuy jàpp ne yoo am la fekk amul mën nga ko gis sax nag mën nga gis ay image fekk image bi amul amul waaqi xam nga moo gént sorewuñ loolu day am day janloo gu ne tey man nee na man gis naa nangam ni te gis nañ ko waaye lañ gis amul wujud amul ca dëgg-dëgg loolu mooy wax mu boobu nag mushahid ba dëgg-dëgg bu ca génnee fa muy tabbi nag mooy al ayaan mooy gis loo xam ne am na wujud si bi jarsi la ni mbakke jarsi mi ngoog kon mushahid bi bu génnee ci waxmu day dugg nag ci al ayaan mooy janloog li am dëgg-dëgg ak ki am dëgg-dëgg waaye nag sunu borom ci jëm moom kenn du ko gis waaye dañuy gis dégg nga ay jeexitam ak ay jëfam ak meloom yu sell yi ak turam yu sell yi loolu la ñuy gis kon buñ seetloo dañuy gis ne kon jëmmi nit ñi ñu def leen ay xaaj ay degré loolu sëñ bi ni mu ko wax ni noonu la demee nit ñi tolloowuñ li ñuy tuubit du tolloo loolu ba tey mën nañ ko misaal ci sufiyanke yi yàgg nañ ko maanaam nii lañ ko daal nii ko sëñ bi wax rek muy tënkub li ci sufiyanke wax mooy wane ne tuub du benn tolluwaay li ñuy tuubit du benn tolluwaay ndax bàkkaar yi tolluwuñ moo tax bàkkaar yi tolluwuñ ku mel ne boroom yaakaar na ruuxul bayaan Ismail Xaqi moo tax tafsir bi ñuy wax ruuxul bayaan tafsir bu am solo ab suufi la ci atraak yi yaakaar naa la bokk wala bokk fa la doon dund moom maratib yooyu da ko tënk ci ñeenti maratib la ko tënk wax ne tawba tuub gu njëkk dégg nga moom la ñuy tuddee tawba nee na loolu mooy tuubuk an nafsul ammaaratu bi suu dégg nga wax ne mooy bàyyi mboolem li yàlla aaye ak def ndigali yàlla yi ak mboolem la raw ci lu baax nga jëm koo dabaatal ak xaq yi nit ñi am nga delloo leen ko jox leen ko ba mat sëkk tooñaa nga itam nga delloo tooñaa nga yi niñ ko waxoon keroog ci deri nit ñi ak seeni alal ak réccu li weesu ak dogu ci ne doo ko def ne loolu mooy tuubug gu njëkk ki maanaam kii tuub saalik bi dégg nga kii dox jëm ci yàlla foofu yooyu lay njëkk a tuub loolu nag mooy tuubug an nafsul amaara bi su ñu di ko di tawba nee na ñaareel bi mooy al inaabatu lañ koy wax inaaba nee na mooy tuubug xaasatul muminina xawaasul muminina yow am al amma am al xaasa am xaasatul xaasa léegi rek noonu lañ koy teqalee xaasa nag mooy ñi dox ba ca digg yoon wa ci misaal mooy xejj yi nag dafa am ñu leen gën a xejj moom xejj yooyu nag nga xam ne moom tàbbi nañ ci dégg nga kuréelub awliyaw yi ñooñu seenu tuub bi nga aj ci bàyyi adduna ci misaal bàyyi adduna ak dëddu adduna ak dëddu xoy-xoy adduna yi ak bànneex yi ak dégg nga sellal seen jikko ak seen bakkan ak jéem a génn ci sikki bakkan yi ak jéem a juyoo ak seen bakkan ak sax ci di jihaad ak seen bakkan nee na loolu mooy tuubug ñaareel gi nga xam ne mooy tuubug al lawaama an nafsul lawaama nga xam ne tey ñooñu foofu la seenu tuub jëm yooyu ci lañ jéem a génn ñetteel ba nee na mooy al awbatu la ko tudde maanaam dafa xam ne ñaareel bi mooy tuubul lawaama nee na tuubu xol lay doon nga xam ne jàngoro yu xol yi day mel ne bu njëkk bi jàngoro yu fës yi ak bàkkaar yu fës yi daru zahir al ismi kii bu ñaareel bi nag daa mel ne moom baatinul ismi la gën a jege mooy xol moom sax dafa wax ne li tax mu tudd al inaaba mooy suñu borom ci alxuraan toujours day lëkkale al qalbu ak al inaabatu wa jaa bi qalbin munib nga xam ne inaabatu ak qalbu dañoo am lëkkaloo ñetteelu xeetu tuub gi nee na mooy tuubug an nafsul mulhama nee na moom mooy ñi gën a xejj ci wëllu yàlla yi ñi ci gën a xejj am na ñu xejj am ñu gën a xejj am ñu gën a xejj ay kuréel lañ léegi nag ñi gën a xejj ña ci toppaat gën a xejjaat nee na ñoo ñoom seenu tuub mooy tuubug ñetteel gi nga xam ne nee na tuubug ruux la
maanaam seen ruux mooy tuub la muy tuub nag mooy day aju ci maanaam ruux gi fa day dund bëgg gi mu bëgg yàlla day fàttali ko yàlla xamaat yàlla bëggaat yàlla bëgg koo xam ni du ci am sago nga xam ne nee na foofu fi ne jaxasoo bi mu jaxasoo ak nit ñi da koy soof day bëgg a beru waxtu woon day bëgg du beru du bëgg a gis kenn dégg nga toog ak ay xarit di waxtaan itam wéet di def tudd yàlla ak ay mbiram moo koy gënal dégg nga xam ne day mel ne nit ñi dañ koy xatal xanaa la koy wétali dëgg-dëgg mooy wéet ak sunu borom tabaaraka wa taala nga xam ne foofu te lay tàmbali nag di jihaad ak bakkanam dëgg jihaad xaqa jihaad yi ni ko sunu borom waxee foofu it lay tàmbali di dog mboolem maanaam adduna ak alaxira mu génne ko ci xelam nga xam ne yàlla képp lay teg bët kooki nag tuub googi nag mooy tuubug ñetteel gi moom lañ tuddee awbatu nga xam ne tuubug ruux la nee na ñeenteel ba nee na mooy an nafsul mutmainna nga xam ne mooy tuubug dégg nga ambiyaaw yi ak xawaasu ak xaasatil awliya ñi gën a xejj ci awliya yi mu siddiqun yu mag yi ñoom seenu tuub googu nag moom mooy lépp lu ma yàlla rek maanaam ñu génn ca nga xam ne yàlla képp mooy doon seen yitte ci wet yëpp moom la ñuy gis moom la ñuy teg bët moom la ñuy jëflanteel moom la ñuy waxal moom la ñuy jëfal moom la ñuy maanaam dàkk ak bëggam moom la ñuy sàkku ngërëmam moom la ñuy jëflanteel ci wet yëpp nit ñi daa mel ne ay jaaruwaay rek lañ leen jàppe daanaka ñoo ki maanaam xeer duñ mel jégal duñ sore ci ñoom maanaam duñ am benn jeexit ci ñoom mi ngi mel léegi tey nga nekk ci biir xar masalan xam nga xar yi duñ la tax a def dara doo leen bàyyi xel sax mais ndax xar xam nga yow moom man de bokku leen alam bu ngeen ne xam nga maanaam xar yi doo amul leen li ngay def sax man ngay def say julle yëpp waaye doo bàyyi xel ne xar yaa ngi lay gis xam nga ndax xar yi moom ñu gis la ñàkk la gis mi ngoog moo tax kon jëmmi tuub bari na am nay degré yoo xam ne ay maratib ay darajaat yoo xam ne ni ko sëñ bi limee naka jekk noonu la ko nit yàlla yi te loolu mooy li am itam tuub moom ni ñu ko xamee du lu tolloo itam ku mel ne Cheikh Abul Hasan al Hujayri moom da ko tënk ci ñett loolu di mën nañ ko gàttal ci li mu wax ne ba ci njëkk mooy moom bàyyi xeeti rëcc ak njuumte yëpp dem ci li baax te jub loolu ak xeet tuub la dégg nga ñaareel ba mooy loolee baax te jub nga fex ba génn ci dem la ko gën a baax gën ko jub dégg nga la ko gën a baax it lu mu baax it nga ne ko fa ñukk te wuti yàlla te ndax loolu lépp bokkut ak yàlla xam nga loolu ba tey xeet tuub la moom la loolu nag da ko misaal ci alxuraan nee na tuub gu njëkk gi mu wax te mooy minal xatayi ila sawaab mooy walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim neen loolu moo koy misaal waaye nee na mina sawaabi ila al aswabi mooy li suñ bo Seydina Moussa wax ne tubtu ilayka dégg nga nee na minal aswabi nag ila al xaq dégg nga minal nafsi ila al xaq subhanahu wa taala loolu mooy wa innahu la yuraanu ala qalbi la yugaanu ala qalbi ni ko yonte bi waxee fa astaghfir allaha kulla yawmin dégg nga 70 maratan aw kama qaala alayhi salatu wasalaam loolu ba tey am na ñeneen ñu ko misaal ku mel ne Cheikh Ali al-Kizwani moom it wax na ne moom ñetti xaaj la ko def mooy tuub goo xam daa aju ci wax yi ak tuub gi aju ci jëf yi ak tuub gi aju ci axwaal yi tuub gi aju ci wax yi mooy tuubug al awaam mooy niti simple yi suñu classe gi nee na tuub gi aju ci jëf yi mooy tuubug al xawaas tuubug ñetteel ga mooy tuubug xaasatul xaasa ba tey wax na ko ci geneen anam mooy tawbatul awaam nee na yéene yi ci la seenu tuub jëm nee na tawbatul xawaas mi ngi aj ci gis gi ñuy gis yu baax yi maanaam xam nga lu baax léeg-léeg nit ki dana ko jëf xam ne daa def lu baax yëg gi mu ko yëg xam nga loolu ñoom dañ ciy fexe ba génn nga xam duñ yëg ne def nañ sax nag lu baax ndax la ñuy def duñ ko bàyyi xel xaasatul xaasa nag mooy mimma si wallahi ñoom dañuy tuub lépp lu may yàlla maanaam ñu bàyyi ko nee na loolu moom ginnaaw loolu nag la ñuy wax fanaa ak baqa
mi ngoog am na ñoo xam ni dañ koy tënk ci ñaar rek tawbatul amma ak tawbatul xaasa képp ku mel ne Abdul Ghani Nabulusi Cheikh Abdul Ghani Nabulusi yoo xam ne moom ñaari xaaj la tawbatul amma ak tawbatul xaasa képp tawbatul amma moom nag Abdul Ghani Nabulusi nag moom day ku jàmbaar te ay waxam day xóot neen tawbatul amma mooy mu axyaar mooy xayr jamu xayr la xayr mooy lu ma yàlla génn nga cay génn dégg nga ci rey sa bakkan ak jihaad ak sa bakkan loolu mu nee na foofu la tuub tàmbalee xam nga état bam foofu xam nga kooku loolu ñëpp fa tàmbalee xam nga moom la tudd tawbatul amma tawbatul xaasa moom nee na mooy at tawbatu min at tawbati loolu la wax ne sëñ bi am na fu mu ko juñ wax ne xataa ni maanaam at tawbatu min at tawba xam nga sëñ bi juñ na ko maanaam tuub ki nga njëkk a tuub nga tuubaat ci mi ngoog kon loolu mooy gàttalu ko kon maratibu at tawba bu ñëwee itam ci kon jeexal jataay rek ci ñaari mbir yoo xam ne yaakaar naa dana am solo ba ci njëkk mooy lu aji ci tuub guñ nangu nag tuub guñ nangu dégg nga loolu am nay màndarga naka lañ koy xamee naka ngay xamee ne tuub gii kat suñu borom nangu na ko loolu la ci njëkk ma ta xam mooy saa yu nit ki tuubee te tuub gi matal sarti tuub yi ñu waxoon yëpp maanaam na jàpp ne tuubam moom suñu borom nangu na ko loolu amul si ko xam nga fi mu ne dafa am ay alxuraan yoo xam ni waxin wi moo tax ñenn ñi sikk sàkka ci ne maanaam sa tuub lu mu sell lu mu baax loo tuub lu say sart tuub mat itam teewul ci yaakaar ne maanaam xëy na suñu borom nangu ko foofu rek ngay toll mooy li mel ne suñu borom xam nga bu waxee ci alxuraan léeg day wax ne day jëfandikoo lu mel ne asa dégg nga adaat taraji lay jëfandikoo ci misaal yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan asa rabbukum yukaffir ankum sayyiatikum asa day firi xëy na yàlla jéggal leen fa amma man taaba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna min almuflihina wa tuubu ilallahi jamian ayyuha almuminuna laallakum laalla moo ko asa ñooyam mooy adaat taraji la mu xëy na laallakum tuflihuna wa axaruna atarafu bi dunubihim xalatu amalan salihan wa axar shan asa allahu an yatuba alayhim maanaam baatub asa boobu ak laal la moo tax ñeneen jàpp ne xëy na sa tuub lu mu sell téewul day dellu ci coobare suñu borom xëy na mu jégal xëy na du la jégal fekk loolu saxaaba yi ñoom lijjanti woon nañ ko ku mel ne Seydina Abdullah ibn Abbas jëlee nañ ci moom ki jëlee ci moom mooy Ali ibnu Abi Talha xëy na dëgg la maanaam gisi wut ak Seydina Abdullah ibn Abbas waaye ay waxam luñ mën a jàpp la ku wér la itam da ko irsaal dafa net li wax na ko irsaal wax ne Seydina Abdullah ibn Abbas daana wax ne asa joo gis ci alxuraan rek dégg nga maanaam lu wér lay tekk lu waajiba asa minallahi waajiba maanaam firiwut ne ndax lee wala xëy na déedéet maanaam lu am lay firi loolu mënees na koo tegtaloo itam ci yeneen aaya ci misaal suñu borom léeg-léeg mu wax loo xam ni maanaam gëm man amana billahi wal yawmil axiri wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa allah fa asa foo xam nga dugal na fi asa te waa ji daa gëm dégg nga gëm yàlla gëm ëllëg def di julli di woor di def yàlla digle yëpp te ragalut ku may yàlla kooku xam nga fa asa moom mënta tekk ne xëy na suñu borom dégg nga maanaam gindi ko wala yooyu kii moom gindi ko na ba noppi kon moo lay xam ne asa ji li muy tekki mooy kooku moom ku gindi ko la suñu borom maanaam asa ji tekkiwut ne ndax lee wala xëy na ci bu dee ci alquran ni ko Seydina Abdullah ibn Abbas waxe loolu lu ñu mat a bàyyi xel la ñaareel ba itam mooy suñu borom moo digge ne moom ku ko jéggalu mu jéggal la moo wax ne melal boppam ci xaafiri dambi wa qaabili tawbi wax ne moom day jéggale bàkkaar di nangu itam tuub képp ku tuub boo ñëwee mu nangul la wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaafu an sayyiati wa yaalamu ma tafaluna wax ne itam saa yu ngeen jéggaloo rek ma jéggal leen maanaam mooy kii nangu tuub alam yaalamu anna allah huwa yaqbalu at tawbata an ibadihi wa yaxudu sadaqati
boo def ci ay turam itam mu bokk ci at-tawwaab kon suñu borom moom dégg nga saa yoo ko jéggaloo rek mu jéggal ndax moo ko diggee maanaam digge gi mu diggee ne te suñu borom lu mu wax dana ko def lu mu wax rek loola lu muy def la te wax na ne ku ko jéggalu dégg nga mu jéggal la te loolu seetewu ci benn bàkkaar yi gën a rëy ba ci bokkaale yàlla sax fe ne boo jéggaloo suñu borom jéggal la maanaam ñam du xam nga suñ Tuubaa daana ko misaal daana ko leer gu am solo mooy ñi nga xam ne dañoo faatu di ay jullit suñu borom mën na leen a jéggal seen lépp ba mu des nag bàkkaaru bokkaale moom jéggalu képp mooy tax suñu borom jéggal la ko wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha noonu la ko suñu bi daa tekkee gis nañ lu mel ne tey ki nga xam daa dugg ci lislaam génnaat ci ginnaaw bu mu duggaat génnaat loolu xam nga dara gënu ko rëy loolu mooy kéefar gi gën a rëy moom ridda te teewul suñu borom wax na ne ñooñu buñ tuubee ma jéggal leen kayfa yahdillahu qawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqq wa jaa'ahum al-bayyinatu wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin ulaika jazaa'uhum anna alayhim laanatullahi wal malaikati wa naasi ajmain xaalidina fiha maanaam ñooñu nga xam ne ñëpp leen di rëbb malaayika yeeg dégg nga maanaam suñu borom ak maanaam ñëpp leen di móolu wax ne laa yuxaffafu anhum al-azab dégg nga wala hum yunzaruna suñu borom du maslaak ñoom ci genn anam du leen bàyyi xel du leen xool du leen teg bët du leen xool bëtu yërmande te mbugal mu metti mi ngi leen di xaar waaye illa alladina taabu xam nga da ca teg illa alladina taabu ba min baadi dalika wa aslahu fa inna allaha ghafurur rahim kon suñu borom moom tëjul bunti tuub ci genn anam moo digg itam ne ku tuub mu jégal la te suñu borom lum digg rek noonu la koy defee wa kaana wa'du rabbi haqqa dégg nga wa'dallahi la yukhlifu llahu wa'dahu ñetteel ba nag mooy kon am na mandarga yoo xam ne ci la ñu xamee ne sa tuub gi tuub gu yàlla nangu la dégg nga loola bokk na ca mooy ginnaaw bi nga tuubee ba noppi nga gis ne kat ak soppi ko am na ci yow gis ne xaal bii nga ne wuti naag ba nga nekkoon njëkk ngay tuub gis ne jëf yi ngay jëf ak li nga bëggee lu baax ak li ngay jëfee lu baax wuti naag njëkk ngay tuub loolu fi ne mandarga la ci ne kat sa tuub gu yàlla nangu la fi ne ñaareel ba mënees na koo xamee itam ci tey ragal gi ngay ragal yàlla ak ñàkk gi ngay ñàkk a wóolu dégg nga bàkkaar yi nga def ak tiit mi ngay àndal ak rëccu mi nga xam ne tey day des ci yow dégg nga loola ba tey mandargam tuub gu nangu la maanaam ki yàlla nangul dëgg-dëgg du naagu fi ne ba léegi teewut day yëg ak tuuti ci biiram day yëg ak doyadi day yëg itam ak rëccu saa yu xelam demee ci bàkkaar bi itam mu rus kersa goo xam ne melo yooyu nag ak machair yooyu loolu mandargay tuub gu nangu la ne suñu borom nangu na sag tuub dégg nga ñetteel ba mooy tey xol boo xam ni day mel ne luy waaj a xar xam nga loolu day am machair yi nag ku jëflantoo yàlla mënu koo xam maanaam xol boo xam ne daanaka sëñ bi maanaam nit ñi mën nañu nekk ci coow di wax ñoom duñ la xam nga yow xam nga sa bopp xam nga li nga def sëñ bi waaye sa xol dégg nga donte da nga am tawféex ne maanaam suñu borom nga am lu leer ci ne suñu borom jéggal na la itam du tax sa xel dal nga xam ne sa xol day mel ne luy waaj a xar loolu ibnu uyaynata rahimahullahu taala aaya bi suñu borom wax ne laa yazaalu bunyaanuhum alladi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqattaa qulubuhum maanaam xol yu waaj a xar fi ne loolu ibnu uyaynata daa wax ne mooy ci tuub lay amee maanaam bu tuubee ba noppi xol bi teewul day am mettit day am dégg nga maanaam diisaay bu muy yëg kersa gu muy yëg doyadi gu muy yëg ci biiram loolu nag ba tey ci mandargam tuub gu nangu la fi ne tey ki nga xam ne yàlla nangu la ko fi ne mën naa yëg boobu xam nga mën naa jàpp ne moom sëñ maanaam bàkkaar yi amul solo xam nga man teewut maanaam yàlla jégal na moom bu yàgg-yàgg nga xam ne moom daa am ñoo xam dañuy naagu xam nga jàpp ne moom mbir yi moom gaa yi tax ñuy wax daal waaye sama classe gi taxut suñu classe gi taxut loolu nag maanaam day wane ne yow tuubagoo musagoo itam caf kak tuub bokk na ci itam mandarga bi muy li ñuy wax inkisaarul qalbi xol bu damm yooyu ba tey ay yëg-yëgi xol la xam nga yoo xam ne neexut a misaal waaye xol bu damm boo xam ni maanaam ak torox la borom di yëg
akuk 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 woyof daal ak maanaam du gis ne moom baax na ci genn anam moom day gis ne moom kii moom maanaam mooy ki gën a bon moom donte nit ñaa ngi lay tagg ci biti yow da maanaam doo yëg loolu moom nga xam nit ñi moom benn dañ maanaam yàlla la suturaal ba xamuñu fi nga ne xol bu damm boobu inkisaaru xal boobu doon loolu ba tey ci mandargam tuub gu nangu la bokk